xale bu ndaw ñu lay jàngal ay fonante Mame Ndiaye mënoon nga yàq sa bopp te bàyyi sa doom ji nga bëgg salfaañi sa àdduna doom si ay simili de minute nga bëgg yàq sa àdduna doom nii ndax lan buzz. Mame Ndiaye Fatou mi sa doom bi ku am avenir la te nañu maytu cat bu rayul sembat. Mame Ndiaye kii li nga koy instauré si boppam bi xajul ci moom kii xale la 15 ans lay soog a am. Mame Ndiaye yéen dem na ba xale yi fi mu nekk nawlootuñu seen yaay yi parce que dañuy jàpp ne seen yaay yi baaxul parce que li Mame Ndiaye defal seen doom yi seen yaay defalu leen ko alors que ne seen yaay yi gën fukki Mame Ndiaye. démb nag gis naa xam naa ne yow bindoo ko parce que yow mënoo bind Mame Ndiaye nga ngeen di ma envoyé message si sa TikTok parce que gis naa say nombre d'abonnés ngeen di ma saaga mais man li may wax duma ko nëbb. Mame Ndiaye yow baaxoo ci réew baaxoo ci askan yow baaxoo ci communauté yow da nga jóg uniquement pour yàq jeunesse Sénégal bi. yow nee nga sa àdduna yàqu na mënatoo am jëkkër chaque jour yaa ngi wane say awra say cër si internet bi léegi nga bëgg yàqaale yeneen sénégalais yi mais sénégalais yi ko nangu nag ba pare xale yi jigéen ñi xaw ma nañ laa ragal ndax sa làmmiñ bi wala sa bëri wax. gis nga bu ñu waxee ngeen di dem ay cybercriminalité naan da ngeen di plainte yéen da ngeen mën a dem cybercriminalité wallaahi juge bi warut a bàyyi sax ba ngeen yegg ñu jàpp leen tëj leen suñu kaso bi parce que yéen baaxoo leen ci société. Mame Ndiaye am na ay dof nag yu naan ay buzz ak nangam man sama compte bi même pas 3 mois 5 millions de j'aime 500 000 presque abonnés lan laay doy buzz.